abonnel de bëss ko de notification bi ngir mëna jot bëpp vidéo 18 Savar TV bismillah ñu ñëw ci jàngalem sëriñ bi néena amna ñent yo xamné ñoo gëna dëgër ci bëgg aduna ba ca ñëk moy alal aku ñam ak wax ak nelaw képp ku ci bëgg benn ci lu wër luy déllu ci Yalla subhanahu wa ta'ala bëgg nga aduna alal day bewlo ak lek day wol ab xol ay wax day soxla ci Yalla subhanahu wa ta'ala ay nelaw day fatelo